lam wax ci dénkaan boobu mooy alaykumu bil ilmi wa taaddubi wal amali saalixi duuna laibi. loolu day bokk ak lee ñu waxoon rek mooy yoon wi nga xam ne ku ci jaar mucc mooy maa ngi leen dénk ngeen sàkku ngeen farlu ci wut xam-xam ak sàkku ay teggin ak jëfe xam-xam boobee ngeen jëf ju baax. alaykumu bil ilmi wa taaddubi wal amali saalixi duuna laibi. bayit bu njëkk bi rek daanaka tënk na mboolem li ñu doon wax léegi mooy sëñ bi daa dénkaane foofu ngeen farlu ci wut xam-xam bu leen yem ci loolu. wa taaddu bi mooy leen farlu ci wut ay teggin bu leen yem ci loolu. al amali saalix mooy jëf ju baax ju yiw bu leen yem ci loolu. doona laay bi mooy bu leen ci boole am po bu leen ci boole am po. ñeent yi benn mënut ci ñàkk. xam-xam mooy li ëpp solo ci kaw suuf ndax nit ki xamul mënta jaamu yàlla gonong. nit ki nga xam ne yonte bi dara wax xadis boo xam ne dañ koy wax lu bari di ko askan yonte mooy nit ki jaamu yàlla lu mu ca farlu bu ënte ko xam mislu habain la sëñ Tuubaa wax daanaka mislu habain nusira moo pënn bu ñu wesaar ñëwee ndax li ngay jaamu mën nga def ay njuumte mën nga def ay sikk mën nga topp bidaa mën nga am pas-pas bu baaxut moo tax xam moo ëpp solo ci lépp. xam moo ëpp solo ci lépp. yàlla dafa bëgg buñ koy jaamu ñu jaamu ko teg ko ci xam ki jaamu yàlla teg ko ci xam ni xam nag jubluñ ci jeexal téere yi. xam mooy nga xam yàlla mi ngay jaamu mooy kan ak yan mooy li war ci moom ak it yow nan nga ko war a jaamu. mbir mooy def rek nga xam ko loolu lañ jul booy julli nga xam ni ngay def nii bu yàqoo nga mën koo defaraat. su fekkee dem nga mënu loolu nga topp ci koo xam ne xam na ko bu wër dégg nga waaye nag su dee koo xam ne nag masalan dafa maanaam lii mu wax ni mënoo saa yu julli rek laajte moo tax la gën mooy nga tëral ko ca téere wala nga diglu ko ci kaset wala yu demee noonu mooy loolu muy indi jàng. waaye Sëñ Tuubaa lam digal mboolem doomi mbokkam yooyu di doomi sëriñ si te taalibe yëpp di ci dugg mooy ñu farlu ci wut xam bopp. la ca topp mooy wut ay teggin. teggin it wax naa ne mooy ruuxuk ak murit. ak murit dinaa ko misaal ci bu doon jëmm ji mooy jaamu yàlla wala lislaam rek ju tegu ci alxuraan ak sunu Yonent bi loolu mooy jëmm ji waaye ruux gi ci biiram mooy ay teggin. day am ñoo xam ne ñoo topp teggin yi rek bàyyi jëmm ji fee mooy jaamu yàlla gi nga xam ne moo tegu ci lislaam yi tegu ci sariya alxuraan ak sunna ñooñu mi ngi mel ne ruux boo xam ne tegul ci jëmm. ruux nun ñi mën nu ko gis beneen fii ñu ne maanaam ay arwaax ndax malayka ay arwaax lañ ay ruux lañ waaye yow bu fekkee nekkul ci jëmm doo ko gis ñun suñu bët yi mënta gis ruux gu nekkul ci jëmm. moo tax ñooñu yeneen ñi nekk ci yeneen tarixa dañuy wax ne yéen ay yëfar ngeen ndax du ngeen julli ndax yéen jëmm ji gisuñu ruux gi leen gisee mooy teggini murid yi ñu bëgg a jëfandikoo. su fekkee da ngaa topp jëmm ji kese nag muy di def lu baax ak topp lislaam yoo xam ne da nga ko teg ci alxuraan sunna te boolewoo ci ruux gi itam ruux mooy ay teggin ba tey jëmm la joo xam ne dundut maanaam taalibe gi la koo xam ne taalibe gi dundut. ngir nga am taalibe gu mat sëkk guy dund da ngay boole ñaar yëpp mooy di jaam yàlla def lislaam digle lépp teg ko ci alxuraan ak sunna teg ca nag di jëfandikoo ay teggin te farlu ci moo de bu ko defee kon moo tax sëñ bi wax ne fii na ngeen farlu ci teggin. la ci topp mooy jëf ju baax. jëf ju baax nag lu bari la xeeti jaamu yàlla yi ñu def nii ci la bokk waaye nag sëñ bi wax na ne jëf yu baax yi ci ëpp solo mooy ji nga xam ne dara njëriñ la dara jéggi maanaam li nga xam ne nga ko defal keneen masalan fexe ba nit ki xam yàlla masalan wala nga jàngal ko dara wala nga dimbali ko ci dara adduna moo xam jafe-jafe la am loolu moo ëpp doole fi ne yi nga xam ne nga koy def ci maanaam ci sa diggante sa borom yow kese. Seydina Abdullah ibnu Abbas mas naa am bis mu nekk di li'tikaaf ca jàkka Yonent ba ca Madinal Munawwara am jëmm ju ko fa fekk daal di ne ko man ka dama am yitte sàngam ci laa doon dox nii mu daal dagg li'tikaaf gi dem ànd ak moom di ko dimbali ngir aajam jooju fayu
waa ji ne ko yow li nga def jaaxal na ma yow li i'tikaaf nga xam ne kenn waru koo dak dara war a tax nga dak ko te sa rawatina nga koy defee ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko li tax ma dak ko mooy damaa dégg yonent bi ci moom wax ne nit ki am soxla am yitte am jafe-jafe nga ànd caag moom di ko lijjantile moo xam lijjanti ko ne moo xam lijjanti ko wut waaye nga di ko ci jàppale loolee moo ëpp doole juróom-benn fukki at nga lixtikaaf sama jàkka ji nga lixtikaaf ko sama jàkka ji kenn yomal xiyam nit ki bu faatoo loolu nit ki bu faatoo jëfam yëpp lay gis même booy waaj a faatu li ba nga juddoo ba booba fi ne lépp dañ la doon ko gisaat par image par image nit ki waaj a faatu dara du komp dana xam lépp waaye lii ëpp solo ci jëf yi ngay jëf nii mooy yi nga dimbale nit ñi moo tax suñu wax ne wa afdalul a'maal ni mu waxee maa taaddadat lahu fawaidu aw laha fawaid wa kama qaal mii ci masaliku ziyaal danañ ci ñëw incha allah ci nu gën a yaatu moo tax jëf ju baax mooy loolu jëf ju baax lépp li ngay jëf sa diggante sa borom ci la bokk waaye li ngay jëf nag di ko defal keneen te yàlla rek tax te wutoo ci ku la ci sant wala ku ko xam wala ku ko dégg nga xam na nga koy def ngir yàlla kese ane bu ko kenn xamu doon it mu nga di ko def ngir yàlla rek am na ñoo xam ne liñ lay defal nii boo ko dul wax ñu bàyyi ko waaw am ñoo xam ne liñ lay defal nii dañuy bëgg nga di ko wax te leen ci sant da leen nga tudd leen am ñoo xam ne sax bu ñëwee masala buñ la dee defal sax dañuy bëgg yow nga gën leen a jox yitte boo leen joxut yitte ñu bàyyi liñ la defal yooyu yëpp yàlla taxut jëf ju baax bañ ko xam mooy jëf joo xam ne yàlla kese moo tax nga xam ne yow mi koy def waa jëm ko defal donte day nopp di la saaga itam yow def nga ko ba noppi te yàlla tax te boo liggéey nga defaat ko doo ko bàyyi ngir dee xam ngeen ne soxna Aïsa radiyallahu anha di soxna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ju ñaaw ji ñu ko mosoon a waxal ci jamonoom te am ay nit yu ko waxal yoo xam ne ñi ci ëpp ay naafeq ci naafeq yi lañ bokk jamono Yonent bi xam ngeen daa bëri ay naafeq ñu waxal ko wax ju ñaaw ci xare buñ demoon xare Xaybar yaakaar naa bañ demee ci xare ba dëpp ñoom tuuma yu ñaaw yi teg ci deram tuuma yooyee alxuraan ci boobu moo wàcc seetal ko ca waaye ñu wax Mistax kenn la ci ñi nga xam ne ñoo doon wax ja muy koo xam ne Seydina Aboubacar da ko daa dimbali di ko defal lu baax bam dee nag ba wax jooju ñëw Seydina Aboubacar gis ne kii mu daa dimbali di ko defal lu baax nekkate moom ci ñi sookale wax ci la bokk ci ñi tuumal Soxna Aysa ci la bokk mu ne nag man li mu ko daa defal bàyyi na ko di ma ko daa defal bàyyi naa ko waaye yàlla daa wàcceeb aaye ne ko maanaam yéen ñi nga xam ne yéen def lu baax wala yaatali ulul fadli minkum wa saata yuutu ulil qurba foofu la aaye ba tàmbale maanaam ñi nga xam ne day daal dimbali seen i mbokk ak ñi seen i jege ñaane ñooñu buñ ko bàyyi fam ko te fam daanale fam wax ji sekki naa do wax ne alaa tuhibbuuna an yaghfira allahu lakum wallahu ghafurur rahim mooy li ngeen daa def ci lu baax te yàlla rek tax bu leen ko bàyyi ngir wax ji ndax loolu jéggalu suñu borom mi ngi ci xanaa bëggu leen yàlla jéggal la Seydina Abubakar ne du loolu duma ko bàyyi mukk ci la kon ne di ko def kon li ma bëgg wax mooy nit ki itam boo ko defal lu njëkk ak lu baax ak donte yigu ko xamu ko wala mu tey wax lu bon it loolu boo nga da ngaa wax di kon ne rek di ko def ngir yàlla ndax yàlla tax ngay def yow moom jëmm jooju taxut su ko loolu mooy amalu saalih duna laay gat foofu la daane wax ji mooy bàyyim po moom Sëñ Tuubaa moom bu am po mus ci wax dara mus ko ci wax moom léppam ak dëggu la woon ak wér ak wóor waaye mbóorant mus cee dugg fo nag mooy lu naqar yàlla maanaam fo mooy nekk ci lu naqar yàlla rawatina loolu moo dem po ak kaf ak loo xam ne lu dagan lay doon waaye nag amul njariñ du ca juddoo loolu la ñuy wax am po xeeti fo yëpp nag yu bare bare la waaye loolu moytu ko la sëñ bi digle ci dénkaane bi bu ko dee yaakaar naa dañuy yem foofu boo léegi nañu wëy bu fekkee am na benn laaj wala ñaar ñu mottale ko dañuy am ñu doon laaj non ñetti kii lu xaw a jegaate de dama koy wala beneen
maanaam ginnaaw bi mu baaxee ci ku bëgg yàlla suñuy daa ma bëggoon yeneen tegtal yoo xam dañ ci mën a dolli ku bëgg nit ñi gën a xam bëgg yàlla bu mu bëgg yàlla ak ay teggin tamit mandarga yi nga xam ne boo koy def tam dina am ay teggin wala bu mu gisee koo xam ne mandarga yooyu am ko der am ni kii am na ay teggin loolu la laa doon sàpp. waaw yàlla moom li tax nga bëgg ko mooy li ma doon junj léegi daa àggul waaye gis naa loolu moom mooy lépp solo mooy nga yëg yow nga xam yàlla xam nga yàlla yu bari xamuñu ko ci noonu yi maanaam image bi ñu am ci yàlla day image su kuy duma koo xam ni moom duma rek mooy yitteem fekk yàlla ni ma ko wax nii dafa bëgg doomu aadama yi boo yëgee ne yàlla yow dalaa bëgg te itam ba nga juddoo ba nii nga toll nii moo la doon sàmm bu ko dee nga boole ci xéewal gu ñëw nga lëkkale koog moom wax naa léegi nelaw xéewal la ñu bari duñ ko bàyyi xel waaye su fekkee ne saa yuy tëdd yëg ne yaa ngi waaj a am xéewaluk nelaw te tey bu la ko yàlla xañoon ñetti fan rek too xamante looy nuyu too doonte nit boo yeewoo nga sant yàlla ci xéewal googu soo demee ci wanag wii yëg ne yow génne nga mboolem posen yi nekkoon sa biir bu ko defee itam loolu xéewal ndax bu desoon sa yaram yi mën na laa indil jafe mën ngaa daal di faatu yàlla dafa la xéewal nga mën koy génne si anam sutura nag boole ci ni ma ko waxee léegi ndox mi ngay jëfandikoo nga yit ne itam qualité ndox mi ay ndox bari na ci àdduna bi diw ndox la diw segal ndox la ak lan ay maanaam xeeti ndox yi pare na waaye qualité ndox bii nii ni yeme ci sa bëgg nga xam ne booy naan moom rek moo la mën a màndal yaa ngi dégg te mën nga koo jëfandikoo nu mu la neexee ke mu yomb ci yow te boo ko amutoon ñetti fan nag kenn xam lu nuru yàlla yombal ko loolu nga yëg ne loolu xéewal la gu la yàlla yónnee boo tiimee añ bi itam nga yëg ne lii xéewal la goo xam ne yàlla la ko yónnee maanaam borom kër gi yëpp kenn dëggalul ko kenn naa yàlla moo leen boole yor yéen ñëpp ni ma ko waxee lu bëree bëri léeg-léeg borom kër bi bu faatoo ñu fu ñuy jëm ak nangam fekk ñoom ba fi borom kër bi nekk yàlla leen boole yor yàlla jaar la seen wërsëg ci moom rek waaye bu fi jógee fi ne kër ga du taxaw gisoo kenn ku fi jógee kër ga taxaw ñu amul ko jógee kër yi dañuy kon ne ndax yàlla moo yor nit ñi nga yëg ne kon xéewal gii nii am na fu muy jaar maanaam ñi muy jaar da nga leen sant nii danga ko misaal lu bari mooy sa mbokk bu nekkoon Italie masalan yónnee la enveloppe bu am solo nit ñëw ci yow ne la man kat barki dem laa ñëw enveloppe bi sa mbokk sàng moo la ko yónnee kooku di nga sant maanaam ki ko indi moom ki ñëw ba sa kër indil la ko di nga ko sant waaye kan ngay gën a sant mooy ka ca Italie noonu la mbir yëpp mel mboolem li nga am ci xéewal ni yàlla la ko yónnee da ko jaarale ci nit ñi rek di nga sant nit ñi ngir ñooy jaar waaye kan nga gën a sant mooy kan bu ko dee kon boo tiimee xéewal gi nga yëg ne lii itam yàlla la ko xéewal wér gi yaram gi nga am nii fi ne am na ñu nekk ci hôpital yi ñoo xam ne buñ leen noonu adduna maanaam seen alal jëpp ñu joxe ko te mën a gis rek neexoon gis tey bu la yàlla na toon fi ne nga gumba maa ngi gumba yow mënoo imaginer sax coono ba ñu nekk kenn mën la ko misaal yow boo ci àggoon rek ci nga xam boo gumboon nga xam doo gis nga xam ne wanam gi sax booy dem nañ la fa yóbbu ni tey ñëw ànd yow di gis saa wala yëpp di la orienté ci nga xam xewalu gis imaginer tey boo mun doon wax bu may nga xam ne ci liyaar te li ngay liyaar kenn doo bokk ci dara te doo limaale ci dara boo mënta wax mos ndax boo mënta wax doo dégg fi ne mën ngaa nekk mag mi gën a tagay kenn du la ba rek yooyu ay xéwal la yoo xam ne yaa ngi koy dund te yi ko ne yow ne am nga xew fi ne tey am ñoo xam ne ñu bëgg ay milliards waaye ñu am milliards fi ne dañu am ay feebar yoo xam ne tey bu leen ne woon ngeen joxe milliards yëpp te wér ñu noonu bu ko defee yooyu noonu mboolem xéwal gu am rek fi ne mas na nu nekk gi nekk murit ànd ak Sëñ Tuubaa loolu dara gën ko xéwal mën nga juddu dib sàppane wala ngay bokk Guinée Bissau wala nga nekk ab ñàkk mën nga nekk loolu wala nga nekk ci réew mi sax dëkk sëñ bi te doo ko xam mais mën ngaa judd sax ci biir murit yi bokk feneen foo xam ne tëgg ak fecc rek ak caaxaan nga xam ne murit gu bon lay doon wax ni bokkut ak murit gi sëñ doon woote waaye defal la nga am nga gis yoon wu leer ci sëñ bi doon woote loolu sëñ bi dara gën ko xéwal loolu mooy xéwal gën a rëy sax moo tax yooyu noonu soo ko dee xalaat ni ko bàyyi xel
maanaam loolu doomu aadama nag pour nga dëkkee nag di ko lëkkale noonu moom moo yombul waaye boo ko defee diir bu néew rek du mat at sax da nga yëg ci sa xol bëgg goo bëgg yàlla goo xam ni dee sax moo lay gën a dund dee dem te yàlla moo lay gën a dund te foofu boobu àggee mooy lépp yàlla moom bis boo ko bëggee sa affaire yëpp ba adduna ci boom jafe-jafe dootoo ko fi am moom ndax yàlla boo ko bëggee la muy njëkk rek gis nga li mu wax ci xadisu xudsi bi mooy laa yasaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafil xata uhibbahu mooy nit ki bu dee góorgóorlu ci yu baax yi bu yàggee dama koy bëgg man yàlla bu ko yàlla bëggee nag bu ko yàlla bëggee day wax jibril ne ko diw sàngam mii kat bëgg naa ko na nga ko bëggee yow jibril daal di koy bëgg malaaka yi kenn sëñ te bañ di yàlla bu leen joxe ndigal bëgg leen diw dañ koy bëgg ñëpp jibril du yem ci loolu day woote ci mbooleem malawul aala ne leen yàlla kat jaam sàngam ba ngeen gis ak la muy ñàkk solo ak yéreem yoo xottu yàlla bëgg na ko yéen ñëpp bëgg leen ko malayka yëpp daal lay bëgg yàlla neen wa wudi'a lahu al-qabul fil ardi maanaam yàlla defal la ku la gis rek te am dara ci mbaax wala nar a texe dara nongul donte anta yow dara la nongul moom dara la nongul bëgg la ngir yàlla loolu moo jëkk mooy kon bu yàlla bëggee da def nit ñi dañ lay bëgg ngir yàlla te duñ ko sañ bañ ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci maanaam yàlla moo dàq adduna la ci biiram teggin yi bu dee wàllu teggin yooyu nag moo may yàlla caw Sëñ Tuubaa loolu la Sëñ Tuubaa daa ne jaam yàlla yi ñuy def moo may àjjana waaye lii may yàlla mooy sàmm teggin nag ku ne day waaj a réer moom waaye teggin day war a feeñ ci say wax mooy baat yu rafet nga di ko wax moytu baat yu ñaaw moo tax murit yombut murit li cëpp ay teggin la ku lépp teggin moo la ëpp talib murit du saaga yi ñu def nii ak saaga def vidéo yooyu caaxaan yooyu moom li Sëñ Bay Jaxate daan wax ne gisal waaye ngi dox ci murit ba dundam nga farjee mu réer ak murit gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba am ay murit te sax du murit maanaam ki mën a dem ba doon sëriñ ci biir mbir yi nit ñi topp ko di cooto fekk moom du murit moo tax murit dëgg yombul la yombee nga wax ne man am murit laa te doo am murit li dee metti jotul ak murit maanaam dee moo gën a metti moo gën a yomb ak murit masalan murit nag mooy ay teggin yoo xam ne yàlla tax say wax nga di ko tegginal te yàlla kese tax maanaam bul ko def ngir nit ñi am na ñoo xam ne suñu classe gi sama classe noonu ñëpp daanaka boo demee ci kër sëñ ba say wax moom da nga koy tànn baat yi ngay wax waaye boo génnee ku la wax nga saaga ko xam nga loolu du teggin la nga koy dëkk dafa war a feeñ ci say wax feeñ ci itam say jëf li ngay jëfit lépp na ànd ak ay teggin lu mu gën a mën a teggidu nga gën a jege yàlla bëgg la ak nga gën a jege sa xol di gën a defar nga gën a jege itam ak taalibe bu ko defee day feeñ say wax feeñ itam say melo axwaal mooy li ngay def maanaam say mbir yëpp daal say lépp da ciy feeñ loolu mooy teggin te mooy lu rafet rek teggin mooy lu rafet lépp loo xam ni maanaam bëggoo dee fekk la ci Sëñ Tuubaa daana lépp loo xam ne bëggu leen dee fekk la ci xam ne loolee moom duy teggin du lu baax itam teggin mooy lépp loo xam lu ñaaw la rek nga moytu ko ci say wax ak say jëf waaw loolu mooy ay teggin am na nag ay détails yoo xam ne danañ ci àgg am na buntu teggin boo xam ne bu soo yàlla bëgg nañ téere bi moom fekk na du gaaw a jeex waaye bëgg nañ balaa jeex nu àgg ci bu ñu àggee na yëpp dañ ko leeral bu soobee yàlla waaye kon loolu mooy liñ ci jàppe tey li ci ëpp solo mooy kenn ku ne ci noonu nag doo nekk gone nga xam ne kat fii nu ne nii yàlla nu fi indi te dañ fiy jógee balaa yàgg nga jóge te àddina amul solo dinaa ko misaal ci fi ne tey xale bu ndaw bi nga xam ne moo toll ci fo yor ay saret yi ñuy defar wate fili feere yooyu noonu xujur yooyu nga gis ñu yor loolu mooy seen àdduna fi ne ñoom mag ñi nga xam ne nekkoon ci wut oto yooyu yii noonu dañuy jàpp ne yooyu dañuy yëwut sax loolu dong mooy seen àdduna mooy xale juróom-ñaari at yi ngeen gis ñuy foofu ci mbedd yooyu ñoo seen àdduna waaye buñ ko weesoo ba am fukki at ak nangam seen àdduna leneen lay doon bu ñu amee fukki at ak juróom jëm kii seen yitte mooy ñi tam di solu ak di defaru te kay monto tam li seet jigéen ñi loolu mooy seen àdduna mooy doon seen atti ki ca nekkul dañuy jàpp ne kooku dafa yewwut
ñoom it dañuy xeeb étape bu njëkk ba mooy ñi la nekk ci xujuree xale yi di dàqante ci mbedd bi loolu dañ jàpp ne loolu moom ñoo xale yi ñi yëfi xale loolu dañ ko xeeb da leen même yéen ci daa defat sax ku leen ko nettali fi ne da leen di metti waaye ñii itam bu ñu weesoo étape bi itam ba am kër taxawal ak njaboot seen xel ci yeneen lay ne doot nekkati occupation yi ay jigéen mbedd mi yooyu moom da ko wees xale yi jëne dañ leen di xeeb dañu jàpp ne ñoom dañoo yeewul waaye lee du dara waaye ñoom it dañuy jàpp ne lii ñu ne rek étape bi ñu ne rek mooy mbir mi mooy nekk sa kër yoru njaboot di leen dundal di bijjati indi ci kër gi lépp nanga bi lépp nanga waaye loolu it boo ko weesoo étape boobu ba màggat ba nga xam ne yow daanaka fi ne dee rek la dese étape benn ay taxawari kër ak defari kër yooyu dalay soog ñeejane yi da nga jàpp ne ñeneen yeewu te ñu nekk ci taxawal ay kër ak defari kii yooyu noonu dañuy jàpp ne mag ñi itam moom njabu nekkoon ci dal moo tax adduna loo ci jàll da ngay gis ne loolu amul solo bis booy faatu nag li nga mas a jaar yëpp bu ñu la ko woon noonu la lay soowee yëpp lay soow étape lépp da lay soow adduna ci pii ci mudu ak dund nit ki bu ko teelee xam na maanaam waxuñu nga bàyyi adduna mooy lekk ak naan ak boo waree am soxna boo noppee di liggéey wut kër goo dëkk loolu moom bokkul ci maanaam bu ñuy wax bàyyi adduna loolu taxul ñu wax loolu nit ku ne war na ko def ku ne war naa góorgóorlu ci liggéey am teraanga jum mën fu mu mën a dëkk moo ko njabootam di leen dundal itam lu lew ci lu lew wala kenn ku ne war na ko lijjanti waaye adduna mooy wut yi nga xam ne daa naqar yàlla rek ci gàttal mooy wut adduna yàlla yàlla mos ci loolu boo defee noo xam ne fii du ab dëkkuwaay noonu su kër ga dëgg mooy fare Sëñ Tuubaa fii bitim réew la ko tuddoo benn kër ga mooy fa de bismillah loolu de bi Sëriñ Tuubaa ginnaaw bi jógee wax na bismillah ñetti yoon bi ko jëlee ñaareem ni ko dugal si oto bi bi di yéege nee na bismillah ba tey bi di Tuubaa nee na bismillah ni ngi dugal ci taam rek nee ngi ne ma yaa bi ngay yow loolu de man dégg naa ko noonu waaye wax dëgg yàlla amul ci lu leer xam naa ñi ma gis ñu nepp li dem ak sëñ bi la gisuma ñu wax ci loolu gisuma ñu wax ci loolu maanaam ñi ko bind nii comme sëñ Cheikh Fatta ko xam nga def na ci kaset sëñ Baara mi def na ci ab téere sëñ Mat Lamin Jóob def na ci téere mooy dañoo xutbatu wam sa sit ak sëñ Modou Moussa itam bind na ci waaye yi ma ci jot a gisal gisuma ñu nettali lool waaye bu loolu lépp weesoo gis naa ne bu fekkee ne xam nga ne masan Sëñ Tuubaa ak génnam àdduna mooy tuxoo fii dem ci beneen étape geneen dundu gee dong la ruuxam du faatu mukk daa génn ci jëmm ji nii jëmm ji moom lañ daj fee ci Tuubaa waaye ruux ga moom mi ngi ci addut mooy da suñu borom ne bal ahyaa'un inda rabbihi mooy mi ngi dut léegi loolu mu wax bismillah loolu lu xel nangu la dégg gi mu ko dégg loolu mooy xar baax te loolu ñëkkut xikma ñëkkut lu jiblu su fekkee am na wóor ma nag xisa bi nu dem waaye fekkee am na ñëkkut lu jiblu te ña koy dégg ngir lu mu leen di dolli xar baax yi loolu rek la li nekk lépp maanaam xar baax boo gisee lépp xar baax dinaa ko wax naa ko fi loolu mënul cee ñëwaat ndax day guddi waaye lii nu dund lépp xar baax la dara gën ko yem da nga ko miin rek ay lépp xar baax la su ko defee nag xar baax gu demee noonu sëñ bi dégtal leen bismillah ci ginnaaw buñ koy denc ci ak yu dem loolu moom du dara ci sëñ bi te du kii maanaam ña koy dégg message la bu jëm ci ñoom boo xam ni da leen jariñ ñoom dañ xam ginnaaw ba lan moo tax loolee am ngir ñu xam ne sëñ bi ak demam du comme demam ñëpp rek faatu bu wéy bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaqun farihiina bimaa aataahum min fadlihi loolu la suñu borom wax mooy ci dund la nekkaat boo xam ne bokkut ak dund gii yal na yàlla tas ci barke kon xam nga def ñaan ba benn incha allahu taala auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin